asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi dellu siwaat nanu di leen nuyu di leen siyaara fas yéene jottali leen ay kàddu yu bàyyikoo ci sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Mudu Xabbaan gannaaw boo xamee ne liggéey bii ko ay kilifaam joxoon ca Xelkom mu tàllal loxoom bokk yi ak xarit yi ak wëllëre yi woote ko nam ko woote woon ñëpp wugi ci ko ànd ceeg moom ba liggéey bi sotti sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee sedd na xolam dalal na xelam loolu moo waral ni mu ko wootee woon mu ñëwaat fii di yëkkati ay kàddu yu cant jëmali ko ci mbooloo mi ndax ni ci xolam sedde ak ni ci xelam dale kàddu yu cant yooyu gannaaw bu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam gën a santaat sëriñ Touba nee na mi ngi sant bu baax way juróom mi nga xam ne moo di sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Mudu Xabbaan gannaaw boo xamee ne nag day tàmbalee ay kàddoom ci ñaanal sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke xalif général de Mouride mi nga xam ne lu waay di def ci ndigalam la koy defe bu ne woon bu dara am dara du yëngu noo ngi koy sant di ko ñaanal yàlla gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér gu ànd ak wérle di sant bu baax sëriñ Ibrahima Mbàkke xalifa sëriñ Mudu Ndumbe Xabbaan ak mbooleem njabootu sëriñ Mudu Xabbaan di sant bu baax sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Saalihu mii nga xam ne ci moom la ndigal li bàyyi ko jaar ci way juróom ñëw ci moom muy ndigal lu ko ñor mu ànd ko bokk taalibe yi ñoom ñëpp kilifa yooyu mi ngi leen di ñaanal yàlla gën leen fee yàggal te dolli leen ak wér te xiiruñu ci jëfe seen ndigal sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ Basiiru Mbàkke nee na mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Touba bokk ak ñoom sëriñ Man Ndumbe bokk ak ñoom sëriñ Mudu Xabbaan mi ngi sant ñëpp cant goo xam ne ab tàmbali la am waaye amul fu muy yem ndax ba liggéey bi jógee tege ci loxoom bokkam yooyu yëpp ay magam ak rakam ñëpp dañoo jóg ànd ak moom liggéey bi ba yàlla dogal liggéey bi àgg nii mu àggee te lu yegg rek mbooloo ko séq te ànd bi mu ànd ak moom rafet na lool nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant mbooleem cheikh yi nekk ci kër sëñ Mudu Xabbaan nekk ci kër sëñ Man Ndumbe kenn ku nekk wet ga mu war a jàppe ci liggéey bi jàppe na ca ba lépp sotti nee na mi ngi sant ñëpp bàyyiwul kenn nee na mi ngi sant bokk yi nga xam ne ñoom la dëkkal fii ci Touba ñu ànd ak moom liggéey bi li ko tàmbalee ci Touba Mbakke Touba Mosquée di sant mbooloo mi mu àndaleen lépp waa Touba waa gaar bu ndaw waa marché Ocass ba marché Forot waa gaar bu mag waa Mbal ak ñi féete Daaru Salaam ñëpp lay sant sunu mbokki Ndakaaru yi waa Caaro yi Sam-Sam 2 ci njiitul Serigne Moussa Kébé ak Serigne Aliou Sey waa daayira Miftahul Muna di sant itam bokki commerçant yi ak opérateur économique yi na mu ko waxee woon ca njëlbéen ga noonu lañ ko àndeek moom ak mbooleem ñi jàppoon ci liggéey bi rek liggéey bi dafa yaatu goo xam ne kenn ku ne am na wet goo mën a jàppe te ñoom ñëpp jàpp nañ ci di sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ wi rawatina nag jigéen ñi ci njiitul soxna Seck seen taxawaay rafet na noppali wuñu guddi noppali wuñu bëccëg ba lépp yegg dara manqué wut nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal waa daayira xidmatu Xelkom ñaq ak bernde ci njiitul maam Cheikh Diouf ak mbooloo mi mu àndalan ñoom itam fa tabarakallahu noppalu wuñu guddi noppalu wuñu bëccëg ànd koog nun lépp rafet ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo féete fii ci Touba te ànd nag moom liggéey bi bokki boppam yi nga xam ne fekk nañ ko foofee ca Xelkom ànd ak moom liggéey bi nee na mi ngi sant ñëpp mbooleem wëllëre yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi bàyyiwul kenn nee na itam nag mi ngi sant ñëpp di leen ñaanal ngërëmal Serigne Touba te def naa ne nit lu mu yëngu ba am ci ngërëmal Serigne Touba loola doon na loo xam ne mooy la mu ci doon wut yàlla na nu yàlla jàppal boppam nee na mi ngi ñaan nag liggéey bi nii nu ko liggéeyee ren nu waajalaat déwén xam ne def ko muy suñu yëfi bopp xam ne seq nu ko kenn noo ko moom nan ko waajal te jéem a ànd nekk benn fas yéene liggéeyal Serigne Touba loolu rek mooy li nga xam ne mooy li am solo te mooy yoon wa nga xam ne fa ca la mag ña jaaroon kon nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp
jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu